parce que comme je l'ai dit la dernière fois nekk un président de la République yore renseignements généraux yi yore pouvoir yore lépp li nga xam ni mën na la permettre dëkk lu fay dox nga xam ko nga ni yëguma woon lii wala xaw ma ko woon lay boobu du la ci génnee waaw léegi dossier yooyu gëm naa ni bu ubbeekoo mën na am li ñuy tuddee ay ramification mooy loo xam ni day law Massamba moo ko def jaare ko ci Birane jóge ci Birane dem ci Mapaté jóge ci Mapaté egg ci moom Macky Sall loolu lu mën a nekk la parce que gis nañ ni chaîne lay doon toujours quoi crime chaîne lay doon dina jóge ci commanditaire bi dem ci nga xam ni mooy coupable bi nga xam ni moo koy exécuté mais boo xoolee benn chaîne la maillon boo xam ni dafa gudd moo tax man la jour bu dossier yooyu ubbeeku moom ci boppam il peut être inquiété en tant que président bi nga xam ni moo fi nekkoon te renseignement yi joxoon ko information yëpp mu xamoon lépp luy daw ci dëkk bi waaw. dossier ArcelorMittal ñu ngi koy junj ay signature am a ngi ci ak yu demee noonu jàpp nga ne dossier ArcelorMittal tam bokkul ci dossier yi ko mën a gouvernement ay malversation ba ñu ne tractation boobu ñu defoon dañ ci trahir Sénégal parce que ci misaal Sénégal bu waroon laal lu mat 2500 milliards ñoom ñu négocier ak ArcelorMittal ba encaissé si lu mat par exemple ay 75 milliards foofu dañu sacrifier Sénégal au nom de quels intérêts à quelle fin la ñu defee loolu est-ce que à titre personnel lañ ko defee wala dañ leen jox ay pots de vin pour ñu mën a signer loo xam ni Sénégal moo ciy gaañu yooyu yëpp je crois que bu ñu defee enquête ba établir les responsables mën nañ leen ci juger pour haute trahison parce que dossier boo xam ne Sénégal mënoon nañ ci gagner plus de 2500 milliards nga négocier waxtaan def ay dessous de table ba nga xam ne Sénégal li mu ci encaissé miette bu ndaw la je crois que tamit foofu haute cour de justice mën na saisir foofu ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo sekkoon loolu dinañ répondre de leur fait et acte si devant les tribunaux. état actuellement ñu ngi ci presque 2 ans boo leen doon jox bilan ñaar ba ñett lan nga mën a wax loo xam ne nii moom ñëpp gis nañ ne lii moom bilan la bu kenn mënut a. mooy li ñuy faral di wax bilan la boo xam ne c'est un bilan immatériel. xam nga rupture Afrique nga koy def wala dëkk bu démocratique ñi nga xam ne ñoo yoroon pouvoir bi ñu continuer di wéy ak seen bakkan tey boo demee France am na fu ñuy tuddee place Bastille roi yi fa lañ leen exécuté ñoom ak seen njaboot nga dem Moscou fu ñuy tuddee place Rouge famille Romanov foofu lañ leen exécuté ak seen famille ak seen njaboot kon ñii bu ñu leen exécuté wul c'est parce que Afrique xëy na dañu dul fonctionner noonu moo tax ma ni la li am 2 ans ñu gis ni accord yu bëri léegi sur le plan militaire Sénégal xoolaat na ko ba nga xam ne présence base yu bëri dañ na loolu déjà bilan la boo xam ne c'est salutaire sur le plan du redressement ak de l'assainissement du climat des affaires Sénégal tey boo xoolee FMI xam nga ñu ngi wax ni ñu ngi commencé négocier ak ñun te bu njëkk ba dafa mel ni dañ ñu xawoon boddi parce que mesures yi ñu jëloon arrangé wu leen ñoom parce que li ñu xam ci FMI mooy à chaque fois daf la doon dicter ay loi am di la imposer ay règles am en tant que pays sous-développé nga ci soumettre mais ñii bi ñu ñëwee comme c'est des anti-systèmes dañ ne ñun duñu fonctionner noonu suñu politique ñoo koy définir suñu politique de développement ñoo koy définir ñun ñoo xam suñuy priorité ñoo koy wax ñoom buñ ko mënee financer xayrun buñ ko mënul financer xayrun ñu yaakaar ne dañuy kaf gars yi ne leen yéen sax ni ngeen doon fonctionner ak Sénégal jubul woon parce que nguur bi fi nekkoon am na bor boo xam ne daf leen ko doon nëbb amaana sax yéen xam ngeen ko mais comme yéen seen politique loolu la politique gu assainissement population africaine yi wala les pays du tiers-monde ngeen accepté loolu dox ci loolu tout en sachant que ni Sénégal moo ciy ñàkk léegi loolu la ñu bëgg mu deñ ñun dañuy transparent ñu ngi leen di yëgal que ni bor bi nga xam ne amal nañ leen ko bu ngeen jàppee ni fukk la xam leen ni ñun si suñuy enquête rapport Cour des comptes wax na ni fukk ak juróom la ci misaal te loolu war ngeen ci waxtaan def ci ay diagnostic ak enquête ba xamal nit ñi que ni ñun liñ leen wax lu dëggu la te loolu confirmé nañ ko tout récemment xam nañ ni yaay une dette cassée boo xam ne régime bi fi nekkoon daf ko doon nëbb FMI xam na ko xamu ko ñoom seeni biir la mais ñun régime bi nga xam ne moo fi nekk actuellement dafa transparence ci côté boobu transparence boobu nag am na lu mu leen jural mooy confiance
ba tax FMI war a mën a ñëwaat tey pare pour jëflante ak ñoom kon loolu je crois que ki nga xam ne dafa wax waxu rupture ki nga xam ne dafa bëgg a changer la façon de faire les rapports entre les institutions de Bretton Woods et le Sénégal kooku je crois que taxawaay boobu rek la mën a am te résultat boobu ci kanam la ñu mën a gis njariñ parce que au-delà de FMI Banque mondiale ay fonds européens de développement yéen ñuy financer Sénégal c'est que bu ñu nax suñu bopp ñun bi ñu nekkee xale ba léegi chaque journal télévisé nga dégg ne lebal nañ Sénégal plus de 7 milliards lebal nañ ko 12 milliards lebal nañ ko nangam ak nangam mais ba tey amul njeexital ci suñu développement kon y a un problème. da ngay dem ba jàpp ne sax FMI bu dul FMI doo dem te FMI yow réew moo xam ne ci exemple boo doon borom kër bu doon dundee 500 francs par mois. léegi yow nga koy lebal nga koy jàppale 100 francs. yow kooku loolu est-ce que du ñoom seen communication moo manipulé ba nit ñi jàpp ne bu dul ñoom doo dem. xam nga FMI li ñu war a xam ñun en Afrique. li ñu war a xam mooy instrument de domination la. FMI juddul pour génner les pays pauvres du sous-développement loolu foog mu leer ci boppu nit ñi. FMI instrument de domination la c'est-à-dire que boo gisee configuration bor bi rek loolu moo la koy wan dama lay lebal 100 francs nga fay ma 200. ma lebal la téeméer nga fay ma 1000 francs loolu exploitation la te bor boobu du mës a jóge ci sa loos de ce fait yow toujours da ngay nekk li ñu naan avoir la tête sous l'eau doo mës a génnee sa bopp ci ndox mi moom mooy li ma lay wax léegi depuis bi nga nekkee xale ba léegi chaque instant yaa ngi dégg lebar nañ ñu ay milliards mais milliards yooyu amul njeexital kon FMI mësul développer réew ci àdduna bi te du mës a développer réew c'est des banques yoo xam ni ils font des bénéfices sur le dos des pays pauvres loolu nag Ousmane Sonko xam na ko Bassirou Diomaye Faye xam na ko suñu autorités yu bees yi xam nañ ko moo tax ñoom ils ne comptent pas sur le FMI peut-être que dañu nekk ci phase transitoire boo xam ni xaw na difficile de sorte que am na benn apport financier bu ñu soxla bu war a jóge extérieur pour mën a gérer les problèmes structurels les problèmes conjoncturels du moins yi nga xam ne ay urgence la côté salaire côté nangam ak nangam yooyu foog nga am apport yooyu pour mën ko gérer pour dëkk bi am stabilité mais bu amee stabilité ba pare liy développer réew mi loolu du jógee bitim réew loolu ci biir réew mi dañ ne il vaut mieux avoir les moyens de sa politique que d'avoir la politique de ses moyens ça veut dire que ni développement da ngay sukkandiku ci ñaar dërëm yi nga am di ko fructifier ba mu jur li nga xam ni moom mooy génnee sa dëkk ci ndóol man loolu laa gëm autorités yi gëm nañ loolu te ñi ngi liggéey ci côté boobu peut-être que mayonnaise bi jàppagul mais fii ak 2 ans 3 ans dañ xam ni carrément liy développé Sénégal la nekk mais nekkul bitim réew. loolu Ousmane Sonko gëm na ko te loolu la doxal loolu la gëmloo Sénégalais yi ba tax ñu ànd ak moom. mais ñu xaw a orienté débat bi tuuti ci côté jeunesse bi ndax xeex bi bu yegsee fii tey jeunesse bi da mais jeunesse yi yow boo doon def comparaison ci jeunesse su 1960 ak jeunesse su siècle 21e siècle. ci wàllu maturité maanaam ñor. kan ngay jox ne moom moo gën a am maturité ndax dama gis ne jeunesse bi ñu toll nii tey ndax jeunesse bu ñor dina jël ay gaal wala muy dugg ci yenn détails yi par rapport ak jeunesse yi 1960 nga xam ne yaa ngi fa doon am Cheikh Anta Diop am fa Mamadou Dia boo doon def comparaison si ñaari jeunesse yooyu noonu kan ngay jàpp ne moo gën a am maturité. xam nga ku nekk ci génération yooyu dafa am lu sa morom amul sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy dafay faral di wax benn wax bu am solo mu ne ñi démb li leen tardel mooy archaïsme déguisé ñi tey li leen tardel mooy matérialisme débordant archaïsme déguisé maanaam tënku ci aada ci ay valeurs yoo xam ne da nga naan lii la fi maam bàyyi woon moom la ñuy continuer di gérer matérialisme débordant li nga ci mën a jàngat mooy yàkkamti ci ndaw ñi ku nekk tey bu sañoon ay mbiram sotti kon différence bi entre ces deux générations mooy valeur boo xoolee démb ñu mel ni ay Cheikh Anta Diop ay Mamadou Dia c'est des hommes de valeur yoo xam ni amoon nañ jikko yoo xam ni gëmoon nañ ni Afrique ñi koy développé mooy ay doomam ay ndawam ñoo koy développé Cheikh Anta dafa doon wax ni lenn rek moo tere jeunesse africaine mel ni jeunesse occidentale mooy que ni savoir bi nga xam ni mooy développé chaque peuple moom la ñu amul moo tax suñu combat yëpp fexe ba am savoir boobu la moo tax mu doon wax ci phrase am bu célèbre boobu armez-vous de science jusqu'aux dents nee na na ngeen namp xam-xam ba ci seen bëñ yi ça veut dire que ne bu waxee armez-vous de science jusqu'aux dents mu ngi wan ne sax da ngeen ko war a matt xam-xam bi da ngeen ko war a matt da ngeen war a fexe am xam-xam parce que xam-xam mooy développer réew bu dee keneen ki muy Mamadou Dia
dafa doon reprocher suñu élite yi suñuy intellectuels mun leen pourquoi les intellectuels ne pensent pas à dispenser le savoir qu'ils ont acquis au lieu d'aller courtiser des postes politiques nee na intellectuel africain boo gis mu ngi sàkku benn poste politique alors que rôle am mooy xam-xam bi mu am mu transmettre ko génération yi nga xam ni ñoo war a topp ci ginnaawam kon nga gis ni sur ce plan là am na différence bu notoire léegi li ñu mën a reprocher ñi nga xam ne ñooy ndawu tey malgré que sens bi ñu am ci ubbeeku ci wàllu àdduna parce que man bu ñuy wax waxu maturité dama ne suñu génération ñun moo ëpp maturité parce que dañu tombeek jamono boo xam ni dañu fekk xam-xam ubbeeku dañu fekk àdduna ubbeeku dañu fekk secret amatul tey loo bëgg a am ci xam-xam di nga ko am parce que internet mu ngi fi réseaux sociaux yaa ngi fi maanaam kumpa amatul ci wàllu science par rapport ak génération bi nga xam ne démb amu ko woon ñoom ñoo doon ñafe daan nga gis mag génn réew mi dem ba gànnaar dem ba Égypte ngir rek jàng benn téere tey sa diggu lal ngay toog nga connecté wu xam-xam boo bëgg a gis teg ci loxo kon ku am richesse boobu am possibilité yooyu te mënoo décoller lenn moo la manqué te la manqué je crois que jikko la gëm-gëm la pas-pas la yitte la yooyu la ñu war a fexaat ñu inculquer ko génération bii ba ñu gëm ni tukki taxul nit am parce que problème wërsëg la nee nañ wut metti na mais am lu yomb la parce que wut da nga koy tënk ci say pexe bopp am dafay wékku ci li nga xam ne yàlla rëdd na ko ci sa jë boo toogee sa réew balaa ngay dugg bàmmeel li nga xam ne nattal na la ko di nga ko teg sa loxo gis nañ ñu tukki ñu bëri dem bitim réew tey bu ñu amoon possibilité ñu may leen paas ñu ñibbisi dinañ ñëw kon ñooñu lañ doon wuti wala Eldorado bi nga xam ne yaakaaroon nañ ko bitim réew finalement loolu nekkul dëgg gis nañ ko télé yaa ngi koy wane chaque jour boo xoolee image yi da ngay rus suñu mbokk yi ni ñuy dundee foofu ñu leen di traité de n'importe quoi ñoo xam ni si ay suufu passerelle la ñuy fanaan ñoo xam ni si bois kale bi la ñuy fanaan def ay tente si conditions yu misérable yoo xam ni yow mi amoon sa boutique Sénégal jaay ko wala yow mi amoon sa oto wanteer ko dugg gaal dem mais saa yi bu ñu comparé ñaari situation yow toogoon sa réew di am li ngay am je crois que moo gën loolu mais nag il faut que ñu dellu ci valeurs yi nga xam ne moom la ñoom Mamadou Dia incarné woon valeurs yi nga xam ne moom la ñoom Cheikh Anta ñoom Alioune Blondin Diop incarné woon c'est-à-dire les valeurs panafricaines maanaam fier ci nekk nit ku ñuul d'abord fier ci nekk africain fier ci nekk sénégalais parce que xubbul watan minal iman bëgg sa dëkk ci jaamu yàlla la te bëgg sa dëkk li koy refléter mooy bëgg sa bopp d'abord parce que boo bëggee sa bopp am na yu bëri yoo xam ne di nga ko jomb tubaab bi gënu la tey gënu la suba tubaab bi dafa nekk ci milieu boo xam ne dañ ko organiser ci univers boo xam ne dañ ko assainir ba mu permettre expansion wala épanouissement l'être humain kon suñuy njiit bu ñu paree tey pour la nga xam ne moo am foofu ba seen doom yi épanouir ñoom ñu def ko fii ñun ñu épanouir kon ngalla tamit ñun woote boobu war nañ ci mën a wuyu niñ ciy wuyoo mooy ñu xamal leen ko ni nous sommes disponibles ressource humaine mooy première richesse ci àdduna bi avant qu'on parle de ñuy wax waxu or waxu zircon waxu pétrole lu mu mënti doon yooyu nit moo koy tingoom ak jikkoom nit kooku bu fi nekkul ressource yooyu day mel ni wurus bu ñu sëf ci ginnaaw mbaam bi dina yëg ne am na loo xam ne teg nañ ko ci kawam mais du xam valeur am il est temps que ñu dellu ci bëgg boobu nga xam ne dañ koy bëgg suñu réew bëgg boobu nga xam ne dañ koy bëgg suñu bopp pour mën a entamer déclic bi nga xam ne mooy jur développement bi nga xam ne ñun ñu ngi koy sàkku ñun ñëpp. mais perte de valeur yooyu nga xam ne ndaw yi perte nañ ko. fan nga jàpp ne fa la jóge éducation de base la fan la jóge ci kër yi la wala ci école yi wala fan la jóge wala mondialisation bi ñuy wax. moo waral adduna bu yàqu la. mondialisation boobu nga tudd effectivement loolu la xam nga yu bëri daf ñu réeroon mais tey avec la télévision avec internet avec les réseaux sociaux nee naa la kumpa amatul. tey boo toogee gis nasaraan bi na muy dundee Europe yow loolu nga koy xemeem bëgg ko kut ko kut te seeni niveau de développement tolloo tentation yi day bëri je crois que loolu kese la tey boo gisee mënatuñu yar boo yaree sa doom ci wàllu jikko wàllu valeur bu génnee ci jotaay bi nga xam ne moom ngeen sekk day dem taal connexion bi bu taalee connexion bi YouTube TikTok Facebook Instagram am na loolu tamit jikko yu mu koy wàll yoo xam ni bu fekkee loolu lay gën a déglu dina fàtte li nga xam ne moom nga def ci moom kon problème mu transmission de valeur la problème mu yar la
mais je crois que génération intermédiaire bi moo njëkk a échoué génération intermédiaire bi ma koy wax nag mooy ñi nga xam ne ñooy suñuy waajur ñu baal ma ci wax ji mais ñoom dañu tombeek jamono boo xam ni maîtriser wuñu transition boobu c'est-à-dire réseaux sociaux yi internet bi ñu ñëwee taxawaay bi nga xam ne ñoom waroon nañ ko taxaw ba nga xam ni outils yooyu du nekk menace ci seen i njaboot taxawuñu ko parce que dañ ne kii boo bëggee sa doom ba mu ëpp doo ko yar te sa doom tey bu taxawee ne la jëndal ma iPhone jëndal ma Huawei da nga xam ni outils yooyu après moyen de perversion lay doon ci ki nga xam ne soxlaagu ko parce que quoi qu'on puisse dire élève bu nekk école di jàng soxlaagul outils yooyu donte sax mën nañ ci def ay recherche mais lu ñu war a encadrer la mais parents yi dañu manqué seen rendez-vous ci côté boobu maanaam bëgg seen doom ba mu ëpp lu ñu leen laaj ñu jox leen ko moo tax ñu raté transmission yar boobu transmission savoir boobu dina jafe corriger trop parce que dañu nekk ci monde boo xam ni monde de liberté la organisation non gouvernementale yi nga xam ne ñooy défendre jigéen yi chaque jour ñu ngi activé wu organisation non gouvernementale yi nga xam ne ñooy défendre droit des enfants chaque jour ñu ngi activé wu te ñoom seen vision mooy que ni famille di dundee en Europe ni jigéen di dundee en Europe ni enfant di dundee en Europe noonu la war a dundee Sénégal noonu la war a dundee fépp ci àdduna bi te jikko yi réew yi yemuñu valeurs yi yemuñu ku nekk ci sa penc yaay xool noo koy tabaxee par rapport ak yow li nga nàmp ci ay jikko comme ça nga soog a ubbeeku ci àdduna bi mais ñoom possibilité boobu mayuñu ñu ko dañ la naan li xew Europe moo war a xew fii teguñu ko fenn parce que xam nañ ni ñoom ñoo ëpp nit ñi doole ndimbal yu bëri fa lay jóge te boo leen bañalee lii ñu chantage la fii moo tax boo xoolee jikko yi di gën a yàqu de jour en jour ñu koy remarqué nag sur langage bi si façon de s'habiller bi façon de parler bi da ngay tiit mooy li sëñ Cheikh doon wax amul lu gën a tragique nga gis àdduna bi ni muy doxee ak fa mu jëm ëllëg parce que da ngay dem ba sa yaakaar day tas da nga naan est-ce que génération bi mën nañ leen récupérer ci biir loolu nag mu suggéré benn enseignement bu ñuy tuddee enseignement hors série enseignement hors série bokkul ak li ñu lay jàngal école bokkul ak li ñu lay jàngal université mais loolu tawxiit la ngëm-ngëm la pas-pas la bu ñuy def ci yow ba nga xam ni beneen xeetu xam-xam bu ñëw du la mën a wëlbati loolu la ñu manqué tey na ñi nga xam ne ñoom la yàlla sellal seen xel ci pénc mi ñi nga xam ne ñoom la yàlla namm ñu nekk ay kilifa diine ñi nga xam ne ñoom la yàlla namm ñu nekk ay jàngalekat ay waaraatekat bàyyi yi nga xam ne tamit am na lu ñu nàmp ci alxuraan am na lu ñu dese ci ay valeur gën a di véhiculer loolu wan xale yi ne alal tabaxul àdduna jikko mooy tabax àdduna parce que Serigne Moustapha Sy daf ko doon wax mu ne tendance yi valeurs yi ñoo leen di tungoom valeurs yi bu fa nekkul mën nga tabax étage bay xosi asamaan si mais booy wàcc muy màbb parce que tegoo ko ci lu dëgër loolu nag mooy jikko mooy valeur moom la ñu amoon démb ba réew mi mel ni nga xam ne moom la meloon ba réew mi nekk réewu repère réewu référence réewu Alaaji Malick réewu Serigne Touba réewu Baye Niass ñooñu nga xam ne boo leen tuddee sa xel day dal parce que da nga naan ku dund ci penc bi nga xam ne ñooñu fa lañ leen tëral tey waroo mel ne nañ malgré tout nag gis nañ ni soppeeku am na yàqu-yàqu am na lu ko waral mooy li ma la wax transmission bi nga xam ne moom moo waroon jóge ci génération intermédiaire ñëw ci génération actuelle moom la ñu luppee loolu la ñu war a corriger parce que buñ ko defee dinañ dimbali lool autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk parce que volonté bu ñu am ñoom pour changer yëf yi bu fekkee jikko yi nga xam ne ñoo war a accompagner loolu nekk fi day mel ni ñoom dañuy gas nit ñi di suul te su boobaa pax du fa am poussière mooy bëri rek mais pax du am. duñ jeexal te waxuñ ci cas bu sensible muy le cas Ngoné Saliou parce que cas mbir bu demee ba laal wàllu ethnie ak xeet rek dafa xaw a sensible ci Sénégal ak ni mu bindoo. loolu am nga ci gis-gis. xam nga Ngoné Saliou mais dafa def li ñuy tuddee écart de langage. écart de langage bu amee dafa am luy tax nga mën a àtt jëf. mooy dellu ci esprit wax ak li nga xam ne moom la bëggoon wax parce que dañu ne wax bu dëngee noppi yi nga xam ni ñoo koy dégg nañu jub kaam nag wax na loo xam ne effectivement képp ku ko ci bëgg a blâmer di nga ko mën a blâmer parce que wax ji boo ko déggee te comprendre fa muy waxee
da nga naan effectivement dafa xas xeet alors que kenn nit la doon waxal kenn nit la doon indexé muy président bi nga xam ne moo fi nekkoon. léegi lan mooy fexe ci biir loolu c'est tout simple moom def na ko ba mu demee ba yëg ni waxam am na ñu mu gaañ taxaw na jéggalu kon ki taxaw jéggalu yëg na ni am na fu mu juumee nit nag mooy juum Youssou Ndour nee na ku dul juum amul moom reconnaître na ni juum na ci façon bi mu bëggoon exprimer pensée par rapport ak Macky Sall ba gaañaale ñi nga xam ne seen yoon nekku ci mu rectifier loolu baalu ak je crois que ña nga xam ne ñoo koy topp actuellement war nañ mën a xam ni nit ku dul juum amul au-delà de ça tamit ñu jéem a fexe ba la nga xam ne mag ñi moom lañ doon def liñ naan remuer la langue 7 fois avant de parler parce que wax ci mbooloo moo yombul sëñ Cheikh dafa ne penc moo xam ni junniy nit ñu ngi lay déglu soo yëkkatee kàddu wax rek dof nga parce que sa wax ku nekk dina ko interpréter borom xel mu sell bi dina ko interpréter borom xel mu yemamaay bi dina ko interpréter dof bi dina ko interpréter te ku nekk ak na mu koy déggee moo tax prudence dafa baax booy wax surtout problème mu xeet dëkk yi mu taal dafa bëri Sénégal nag yàlla musaloon na leen ci ba ci régime mu Macky Sall ci la ñu gisee ni mu jël ampleur boo xam ne ba tey looloo ñu topp tey mais je crois que ni ci défi yi nga xam ne war nañ ko relever du ma wax ni régime bi war na ko relever défi yi nga xam ne peuple sénégalais bi war na ko relever actuellement mooy ñu retrouver waat symbiose boobu retrouver waat vivre ensemble boobu nga xam ne Sénégal moom lañ ko doon taggee sur le plan religieux dialogue islamo-chrétien sur le plan des ethnies mooy voisinage à plaisanterie mooy kalante yooyu nga xam ne moo fi nekkoon démb tukulóor bi di kalante ak séeréer bi joolaa bi ainsi de suite Sénégal loolu la xam politique bi nga xam ne nag moo demoon ba ternir valeurs yi moo dugaloon suñu diggante xajam-xajam ba séeréer bi di xoolee pël bi en chien de faïence vice versa loolu nag défi la boo xam ni l'ensemble des Sénégalais war nañ ko mën a relever tey fexewaat ba juboo nekk benn xam ne li ñu boole mooy Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar ñoo bokk fi ñuy xool ñoo bokk objectif ñoo bokk li ñu bëgg bokk jëmuwaay kon war nañ mën a jublu foofu li nga xam ne lépp loo xam ne day xotti day boddikante day tardel réew ñu sori ko parce que gis nañ kaawu Hutu yi ak Tutsi yi ca Rwanda une guerre qui a fait plus de 1 million de victimes loolu ñaanuñu ko ci benn réew Afrique te yu mel nii moo koy indi da ngay wax bu ndaw nit amplifier ko yóbbu ko jox ko ampleur boo xam ne àggu fa ñi nga xam ne ay dof lañ ay sadik lañ ñu réplique loolu jur musiba ñaanuma ko ci Sénégal yal na fi yem Ngoné Saliou pour man def na li mu waroon def yëg na ni tooñ na baalu na ak basta fin bi coow di war na jeex foofu waaw ñu fàttali ne yow yaay Abdou Karim Gueye écrivain internetu Amine TV ak ñu lay seetaan yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant vraiment di la jox dig daje ba beneen yoon maa leen nuyu di la ziar di leen remercier ñoom tamit di am mbégte chaque fois tamit di teew ci chaîne bi waxtaan ak nit ñi di leen jox ndaje comme tu as dit ba beneen yoon